Le groupe ISMI, Institut supérieur de management et d'informatique. Mesdames et messieurs, nous avons l'habitude de dire que la formation est l'essence de tout succès. C'est pourquoi, sans aucune hésitation, nous vous recommandons de rejoindre le groupe ISMI afin de vous faire former en management, en informatique et réseau télécom, mais aussi étant la première école en santé dans la banlieue avec un centre d'application en santé, situation hôpital. Il y a aussi hôtellerie, restauration, multimédia et génie civil. Oui, nous avons 3 campus situés à Keur Massar. Quel que soit votre niveau, de la 5e secondaire au baccalauréat, nous avons une formation pratique et adéquate pour vous. Vous pouvez visiter nos pages sur nos réseaux sociaux ou nous contacter au 33 878 84 58 ou au 77 584 00 88. Avec le groupe ISMI, faites-nous confiance pour votre avenir. moo ngi ne la nga gis fële ne la. salaamaaleykum. léegi man xooltaay la wax na la bàyyi bu ñu nekk mu la ko waxoon nekk ma. na ngeen def waay. waaleykum salaam. saw waaw mbaay mbaay. léegi wax nekkuma fay waay. mbaa yéen a ngi ci jàmm. alhamdulilah. ba santuma Mbaye Mbaye la ñu wax Mbaye. waaw Mbaye sa tur. déedéet boo ko mënta wax normal rek bu ko wax. Mbaye man lan la man tudduma Mbaye laa tudd. waaw kon Mbaye dama lay woo sa tur. déedéet. dama woowee ni ma tudd rek. Ndiaye da ngay comprendre. am na solo. hey yow léegi yow tudduloo Mbaye yow. Ndiaye. Mbaye la tudd mu sant Ndiaye. xam nga yow man sa àdduna man dama laa yore. hey muus naa la de Mbaye. da nga may respecté ah. bu tontu ja maa la ñaan li. bu tontu fi mu ne man fi mu ne. carab lii waay. man fi mu ne waaye carab léegi yem man njugub rek nga ma saf. soof nga ma waay njugub rek nga ma saf. réglé sa bopp. yow Ndiaye booy wax ak man der réglé sa corporel. sinon dina nu dégg ma ak yow yow. boo ñëwee si atelier bi rek da ngay ruube quoi da ngay ruube comme xale. yéen atelier boo xamante ne man mosuma ñëw gis leen ngeen di ñaw. heure bu ma ñëwee ci xuloo ngeen dëkke xuloob ñaw guddi. xuloo ñaw bëccëg. déedéet yéen kon yàgg ngeen a pause kon yàgg ngeen a pause. yàgg ngeen a pause. ñaar ni nag bu nu bokkee luñ mënta séddoo. da ngeen di jéem a waxtaan. doon benn. ci règlement yooyu ngeen fekk. waaw loolu am na solo moom saa amul lu mu wax. démb lañ ñëw sa kër nga torokal. su loolu su sumaana. démb lañ ñëw sa kër nga torokal. looloo ma fi indi. soof nga ma wax. yow damaa mën a sulli ay wax. déedéet li mu wax nii. moom defa ma toroxal. li ma ci jokk indi fii loolu la. lan bëgg naa ñu waxtaan. yow ci loolu wax nañ ci. may leen ma rek te dama bëgg na ngeen dégloo ma ci teeyu bakkan. ñu waxtaan ko waxtaanu kilifa. ak kilifa. parce que dañ nañu mënta bàyyante dañuy ànd moo tax mënuma leen a bàyyi waaye démb xale yee taxoon la ma waroon a waxtaan ak yéen yëpp mënuma koo waxtaan ak yéen fee dëgg la ndaxte bokkul ci sutura dëgg la def nga yëfi mag. waaye dama bëgg ngeen xam ne ay muskallaf la nu de ak leer loolu dëgg la. te gis nga benn tànk baa ngi àddina benn baa ngi yomal xiyaam te wax dëgg yàlla nag def ngeen lu ma naqari dem ba ci kanamu yàlla ndaxte man yaakaar naa bu ma nekkul sama kër yéen ngeen ñëw di ma seet fekku leen ma fa war ngeen a mën a fekk la yàqu ngeen defal ko ne man nii bu doon maa ñëw seen kër gis lu mel nii dinaa ko saafara balaa ngeen a ñëw parce que yéenay man maa yéen njaboot gi noo ko bokk waaye ngeen ñëw fekk mu organisé warga ngeen ñëw toog bokk ca warga wa waxuma dara sax ngeen yëkkati tànk di fecc loolu du yëfu kilifa te ku leen fa fekkoon da leen di xeeb rawatina nag ñu nekk sóoru Ramadan al mubarak ku nekk xam na ne yàlla jaamu gi la ci soxla te la ci ëpp na sunu bénéfice la na ñun bu nu wooree
yokkul ci nguur ak yàlla gi dara bu ñu woorul it wàññiwul ci nguuram tus kon lu waaye def sa bopp nga ko defal te bu ñu topp suñu nafsu gii nag ba fàtte tëraayu bàmmel dina am de naqari na ma nag ma ne naa bàyyi ba tey ma ñëw wax si leen loolu nag bu ma sañoon dootu la am waxal nga yàlla waaw Ndiaye waxal nga yàlla du dëgg wax nga dëgg gis nga teel a wàcc day yombal day yombal di waaw du dëgg waaw ba li may wax déggoo non waxtaan leen rek de man moom dama si nootura parce que su ma waxee ngeen ne dama nakari deret moo tax su ngeen di waxtaan man damay kuul mais li ma indi fii ci nga bokk lan la affaire démb bi waaw nga toroxal ni waaw kon jeex na dama leen a toroxal waaw danaa la fay sa bor nag da ngaa gis dama laa toroxal dégg nga maa toroxal kay bis boo ma gisee ci lu mel noonu waaw bu ma baal non comme que yow nangu woo dégg booba dama lay jam ba nga dee kay waa baax na ray ma duma la saa yërëm waa rendee ma ginnaaw dama lay rey comme que yow doo déggee nopp waa baax na dama lay suuj bàyyil booy wax di waxee doole ko topp dama lay suuj bàyyil waxee doole ko topp man ëppoo ma doole gënoo ma xamadi dégg nga man sa doole bi gisuma bi ci des nag mooy sa doole gisuma dañ maa invité laylatul xadar yi yow man mii ma bëgg ngeen gunge ma laylatul xadar waaw xanaa ñëw léegi mu ñëw ah dama leen di teel a avertir pour ngeen mën ma caa gunge loolu de moom mun naa si dégg nga ñu egg ca mooy yoon parce que laylatul xadar yi moom ku ko xam ku ne daa bokk ci weeru koor te sunu yëf la loolu moom bu gën a jege si waaw kenn la kaa déclaré bañ kaa fàtte waaw incha allah jàppaguñu jour bi wala ñoom bu nu waxee bu nu ma waxee rek dinaa leen wax voilà yéen daal dama leen di prévenir waaw ba bis bu ma leen woowee ne leen suba la mbaa tey la rek waaw pare leen nga wax Pullo éviter d'honneur déedéet man maay donneur bi yow accompagnant nga non da non may gunge deuxième d'honneur xoolal fi amul ay deuxième d'honneur parce que yow yi ngay manigance yi yëpp xam naa ko parce que ñun mënuñoo nekk ñett yaa ngi dégg ngay def pied waaw bëgg a def deux kon ne la bëgg ma mujj benn donneur a am benn donneur kese moo am ki nga accompagné kese man ngeen di gunge comme bu ëllëgee yow bu ñu la invité donneur waaw ñun nu gunge la des fois ñu invité ma ñoom ñu waaw nu invité sax à la problème waaw yéen nga de à la problème waaw loolu laa ne woon naa leen ko wax si kontaan nañu de waaw di jéggalu nag waaw ndaxte ànd moom buñ dee jayante rek dëgguwul nii laa bëgg nii baax bu nit réeree mbir nii la rek waaw gindi ko kese ëllëg li leen dal man na maa dal ni nga def noonu la de dégg ngeen d'accord naa man kon maa nga ca yoon wa foo jëm loolu damay ñibbi toxal ba si kanam yow tamit baal ma dem heure bi des na te xam nga kii dafa bëgg kër kii dafa bëgg kër dépasse bee sotti ah loolu farata la dépasse bee sotti loolu farata la loolu farata la loolu farata la loolu farata la kilifa du woor ba ngoon njaboot gi di la xaar ëpp naa def nga ñëw daal di këmm nag loolu baaxul ëpp naa def yal na yàlla yokk dama fàttali saw doom bi mooy ñëw new ni jaay jox ma dépense bi moom nag mu wax ma lu ko neex wax de jox na dépense bi dégg def déedéet suturaal nit nag nit day suturaal nit dégg ngeen na waaw yal na yàlla yokk jàmm ji baax na Ndiaye yaa ngeen ñëpp waay kos bii noonu gëj nañ ko fóot de bii nii ah kii patrimoine la ko sa doom bi kumba mu fóot daa mën a tooñ pulo wuy ma bàyyi fi nit ñëwee di ko seet fii dina seet yow naan kam nekkuma fi mu yóbbu li muy indi ne ko yóbbu ba ma ñëw bàyyi jël engagement yooyu nekkuloo fi nekkuma fi ma jël ko nga jël ko pour lan non damay bañ mu yóbbu ko feneen rek déedéet bàyyi ka kon da ngay perte damay perte de fan yow bàyyi loolu foo nga defa foo nga kii nii bañ lo waaye léegi est-ce que duñ takk rajo saa woote client yi ñu ñëw pour lan